Commémoration journée de l'élevage prévue le jeudi 28 novembre dans la commune de Kayel, département de Mbacké, région de Diourbel. À Mboki, l'événement majeur qui sera présidé par son excellence président Macky Sall mi jël nag lépp teg ko ci loxo monsieur Samba Ndiobène Ka, ministre de l'élevage et des productions animales. Damani Mboki Diourbel, Mboki Touba, Mboki Sénégal, Mboki département de Mbacké, le président du mouvement And Doolel Macky, Moussa Thioune, le jeune très dynamique ki nga xamante ni nag moo bëgg gox bi. Avec Moussa, c'est l'engagement total derrière son excellence président Macky Sall moo woote nag Mboki ànd ak toute la jeunesse du département de Mbacké ne jeudi le 28 destination Kayel ñu fas yéene teeru son excellence président Macky Sall et son gouvernement ak mboolem acteurs yi nga xamante ni ñu yëngu ci wàllu élevage ñu fas yéene jëmbal bés bii ci thème bu mag bii di promotion des cultures fourragères et l'amélioration génétique du cheptel, créneau porteur de l'emploi des jeunes. Moussa ni lii rek mooy dëgg président mi nga xamante ni emploi des jeunes mooy itteem jigéen ñëpp jaruñu moom la bëgg moo waral nag bi mu taamoo département de Mbacké Moussa Thioune jiitu mouvement ànd dooleel président Macky Sall nii na ñëpp ñëw ba moo waral mu ni événement bii nag foog ma jox ci sama sëriñ sama xarit sama lépp di sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu yëkkati ci kaddu. département Mbacké nag ñoo aay région de Diourbel département Mbacké ñu gën a am fierté nag ci biñ bi dikkee fekk fi ay éleveurs yoo xam ne ne ñu si ëpp ay sëtti Sëñ Tuubaa la ñu si ëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa la buñ tuddee sëñ Saloum Sëñ Abdou Lahad loolu dafa leer grand éleveur la ñu tudd Abdou Lahad Ka grand éleveur la ñu tudd ñun ñi mën nañoo wax Abdou Lahad Mbacké ak Galas Aminam Sëñ Alaaji Baara ay centaine de personnes yoo xam ne ay sëtti Sëñ Tuubaa lañ ay centaine de personnes yoo xam ne ay taalibe Sëñ Tuubaa la ba pare yor ay responsabilité ci dëkk bi kon kooku département Mbacké aajo woon na lii département de Mbacké mérité woon na ko région de Diourbel mérité woon na lii kon tamit day gën a wane ne donte ñun am nañ positionnement buñ nekkee waaye day gën a wane ne président moom li muy wax ci diggante ak Touba li muy wax ci diggante ak département Mbacké li muy wax ci diggante ak région de Diourbel mi ngi koy prouvé. Mbokk yi Moussa nee na bëgg na Sénégal yëpp teew rawat na la jeunesse du département de Mbacké ni nag mouvement bii di ànd dooleel président Macky du des ginnaaw ak mboolemi responsable yu département de Mbacké Moussa nga ni. fii ci Kayel sànq lañ fi ñëw pour xool organisation bi ak Sénégal base liggéey bu am solo bi ñu commencé ñi fi ne teertu président de la République suñu président loolu tax ñu jóge Touba pour ñëw en tant que leader politique xëy lenn ñëw ñu dul président fu mu jëm rek ak fu mu nekk ci réew mi rek dañuy dem fekk ko xam ne ñun suñu président duñ gaar suñu jàppale ko ba li mu bëgg ngeen réussir. mbokk yi événement bangoog le 28 lay doon di journée bii nga xamante ni son excellence président Macky Sall moo ko jël déjee ko le département de Mbacké toute la région tout le Sénégal une seule destination mbokk yi mooy Kayel ànd dooleel Macky nii na ñëpp dérouler le tapis rouge à son excellence président Macky Sall.